طوبى لعبد مريد صادق. ñi ngi sant borom bi nga xam ne moo xamal nit wax ci làmmiñ wax ju wér. yàlla mi nga xam ne moo tere jëw tere rambaaj wax lu dul dëgg. yàlla moom nga xam ne moom la ñuy sant ci ay ngëneelam di wéetal suñu boroom mi nga xam ne kenn la ku ñu war a wéetal ci suñu làmmiñ war koo wéetal ci suñu xol ak ci suñu xel. di saxal risalata muhammadin sallallahu alayhi wa sallam di julli ci moom di sëlmal ci moom. bokki jullit yi nañu ragal yàlla. ragal yàlla ñu sàmm suñu làmmiñ ndax làmmiñ mboolem li muy wax des na ko wattu mooy des na ko denc bu ëllëgee làmmiñ taxaw layoog boroom. yàlla suñu boroom ne amul genn kàddu guy génn ci làmmiñ lu dul raqib ak atiid ñoom ñaar danañ ko bind danañ ko watt. yàlla suñu boroom ne bàyyi leen ñu wax waaye mboolem li ñuy wax nun danañ ko bind. yàlla ne yéen nga wax loo xam ne ci seeni gémmiñ xamuleen ci dara. kon wax balañ koy wax dañ koo war a yar ba mu yaru ñu door koo wax. bala ngaa wax seetal li ngay wax bu baax yar ko ba mu yaru nga door koo génnee. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal ñu téye suñu làmmiñ ndara bu fekkee ne yiw wax ju baax wax ju rafet jot na ñu bàyyi làmmiñ mi mu wax ko. bu ko waxee ba noppi ñu dencaat làmmiñ wi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ku gëm yàlla gëm bis pénc nay wax lu baax walla mu noppi. benn waay ñëw ne ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dama bëgg nga tegtal ma jëf joo xam ne su ma ko jëfee dem aljanna. yonent bi ne ko téyel ma lii joxañ làmmiñam ne ko téyel ma làmmiñ wi. mu daal di ko koy laajal ne ko tegtal ma jëf joo xam ne su ma ko jëfee dem aljanna. yonent bi ne ko téyel ma làmmiñ wi. ba mu dikkee baamtuwaat ko yonent bi ne ko danga xamul dara rekk waaye nit ñi li nga xam ne moo leen di dugal safara du lenn lu dul seen ngóobiti làmmiñ. ngóobiti làmmiñ mooy nga wax joo xam ne ni safaan la bu ëllëgee suñu boroom topp la ci te bu la ju toppee mën na laa mbugal. kon doomu aadama ne jàpp na wax ji muy wax jiwu la jiwu. boo jiwee nag benn nga ji loo xam ne aw yiw la bu ëllëgee aw yiw rekk ngay witt walla nga ji loo xam ne nii ab safaan la ci sa làmmiñ bu ëllëgee ab safaan rekk ngay witt. kon nit ki bu fekkee ne wax aw jiwu la te aw jiwu day ba lañ koy def ci suuf dañ koy tànn. kon kenn ku nekk war ngaa tànn la gën a rafet ci say wax nga wax ko. la nga xam ne rafetul nga bañ koo wax. mooy yàlla dana amee ci làmmiñ mooy wax kàddu goo xam ne nga yëg ak nga bañ a yëg yaa ngi bokkaale ak sa borom. mooy bàkkaar bi ci gën a rëy. walla ngay wax ci yàlla loo xam ne nii leeru la xamuloo ci dara. walla ngay wax waxi neen. walla ngay wax waxi njabar. walla ngay wax loo xam ne nii ab safaan la. walla ngay jëw nit walla ngay rambaaj nit walla ngay xas nit.
ibnu abbas da daan jekki-jekki téye aw làmmiñam ñu ne ko lan moo tax nga téye sa làmmiñ wi mu ne làmmiñ waxal lu baax walla nga noppi waxal lu baax te noppi ci lépp loo xam ne nii lu baaxut la moo lay tax a mucc waaye boo ko deful bu ëllëgee da nga rëccu ibnu Mas'ud radiyallahu an da daan waat ci yàlla ne nekkul ci kaw suuf loo xam ne moo gën a yey ñu tëj ko tëj bu yàgg ci làmmiñ mboolem lu waay di denc walla ñu di ko tëj te dootoo ko génneeti bi ci gën a yey nee na mooy aw làmmiñ bokk yi làmmiñ tas na ak tas na kër làmmiñ tas na njaboot làmmiñ tas na diggante góor ak boroom këram làmmiñ yàq na diggante doom ak wayjur làmmiñ yàq na kër làmmiñ yàq na ab quartier làmmiñ yàq na ab dëkk làmmiñ yàq na réew moo tax làmmiñ wi bi la ko suñu borom joxee daf koo denc ne la bul ko génnee te génnee ko jotu génnee làmmiñ mooy wax lu baax boo noppee delluwaat ko fa ko yàlla denc noppi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu leen baril wax ci lu dul tudd yàlla ndax wax ju baree te jëmul ci tudd yàlla day wowal ab xol te suñu boroom cër bi nga xam ne moo gën a sori yàlla mooy xol bu wow te xol bu wow li koy waral mooy di wax ci yàlla loo xamul walla di wax ci loo xam ne nii lu yàlla gërëmut la kooku day andi xol bu wow te xol bu wowee daal di sori boroomam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ab jaam gëm yàllaam du jub mukk fii ab xolam jubut waaye ab xol du jub mukk fii nga xam ne aw làmmiñ jubul bokk yi tey jii wax yomb na lool waxukaay yi jàppandi na lool ba tax na ku ko topp da nga yàq lu bari loo xam ne nii bu ëllëg da nga ci dajeek sa borom da nga yàq lu bari loo xam ne amaana nga yëg ko amaana doo ko yëg kon bokk yi làmmiñ yi nañ ko wattu làmmiñ yi nañ ko denc fa ko yàlla denc nañ ci wattoo wax loo xam ne nii lu yàq la nañ ci wattoo wax loo xam ne nii lu ñuy andil musiba la ci famille yi wala ci kër yi wala ci réew yi allahumma saxir dunya fi a'yunina wa azzim jalalaka fi qulubina wa waffiqna li mardaatika wa amitna ala diinika wa taatik ya allah ya rabbal alamin allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim